gars yi dañoo juum Adji Sarr ñoom 16 personnes yi ko ñam yëpp 16 personnes yi ñam Adji Sarr yëpp ñoom suñu bëggoon Adji Sarr ëmb kenn kese la ñuy fixé Maître El Hadji Diouf benn yoon la ñam Adji Sarr bëggoon nekk deuxième fois mais Adji Sarr moo bañ ndax nee na Maître El Hadji Diouf bu ñëwee di wax da koy yuut maanaam gémmiñ gi day génne ay tëf yi da koy yuut ba pare biir bi dafa rëy da koy sonal moo tax Maître El Hadji Diouf benn yoon la ñam Adji Sarr Sénégal bu demee TFM li mu wax nee na Adji Sarr dafa tooy ku wéet ak moom neexul bañ wax na ko TFM Farba Ngom benn yoon la ñam Adji Sarr moom tamit Mamour Diallo ñam na Adji Sarr 3 fois te ñi si bari am nañu jabar ñi am nañu ñetti jabar ñi am nañu ñaari jabar mais dañoo profité samedi ak dimanche ñu dem ñam Adji Sarr pour Adji Sarr ëmb pour ñu mën taxal ku sellek mais yàlla moo bañ su ñu bëggoon Adji Sarr ëmb ñoom dañoo jël fixé kenn moo xam ñu fixé Maître El Hadji Diouf chaque samedi mu dem laal wala chaque dimanche mu dem laal wala Farba Ngom mais 16 personnes ku ñëw ñam dem roof rocci ñam dem roof rocci ñam dem roof rocci awra yu bare yooyu yëpp kon bu doon loolu xanaa tege yëpp ëmb Adji Sarr bu indisposé sax bu indisposé dañ koy laaj ñaata jours nga am 3 jours nga war a indisposé wala 4 jours nga war a indisposé wala 5 jours nga war a indisposé pour ñoom ñu préparé wu pour bu setee rek ñu mën dem laal parce que ñoo xam ne jigéen bu indisposé bu setee ay 5 jours 6 jours foofu laa nga jigéen mën na am chance mu ëmb moo tax ñu instant boobu Adji Sarr bu ñu leen def Adji Sarr bu leen woowee téléphone ne buy ñëw pour laal Adji Sarr ni la man damaa indisposé ñoom dañuy wàññi jours yi bu Adji Sarr setee rek ñu daw dem di ko laal Adji Sarr encaissé na 16 kooy 16 la encaissé 16 ti 16 yëpp benn mënu ko ci ëmbal 16 yëpp benn ëmbalu ko ci ñii dañ ko doon forcer pour mu ëmb ñii dugal nañ ko faa xam te ne yàlla bëggul yeneen di fa bëggul pour am seen plaisir def nañ lu nekk rek pour Adji Sarr ëmb mais Adji Sarr mënut ëmb ba si journaliste bu bare wax boobu mu nekkoon TFM te ñu dàq ka léegi mu nekk si beneen chaîne bi kooku moom ñam na Adji Sarr 4 fois ndax moom dafa ñëw ni moom moo gën a nekk xaleel su ko ñamee deret moo gën tàng dana biir moo tax jigéen nga dafa nekk si télé yi rajo yi di wax rek journaliste boobu nekk si télé boobu TFM la nekkoon mais dañ koo dàq def nañu ay pexe yu nekk pour Adji Sarr ëmb Adji Sarr ni leen duma ëmb duma musa ëmb non ñi dañoo comprendre sax jigéen soo bëggee mu ëmb da ngay fixé kenn mu koy ñam di ko ñam di ko ñam mais ñëw fixé 16 personnes ku dem sa morom ñëw ñi ko ëmb ñi laal Adji Sarr yëpp 16 personnes ñi laal Adji Sarr yëpp bu fekkoon ku ko laal ku ne génn jox ko benn 2 millions sax en moyenne Adji Sarr bu génnee ci problème yi mu nekkee dara am mu dund